asalaamaaleykum xale yi. na ngeen def. yéen a ngi am jàmm. barakallah ana sëñ Issa. ci kanam ni fii jërëjëf waay. waaw Issa. waaw sunnatullahi allati xad xalat wala sunnatullahi fi alladina xalaw. ba xanaa da nga cee am ay runge gain waaye c'est que loolu ñaar la ñaari aaya la dafa am sunnatullahi fi allazina xalaw min xablu walan tajid li sunnatullahi tabdila boobu moo nekk surat ahzab aya 62 li ci des mooy sunnatullahi allati xad xalat min xablu walan tajid li sunnatullahi tabdila boobu yaakaar naa suratul Fath la nekk aaya 23 dañ ci doon am ay problème ñu koy jaawale bëri na de ñaari sunnatullahi gars yi dañ koy jaawale noonu dafa taag waaleykum salaam Sëriñ Moustapha Yaqlees borom toolu xam-xam mënul ñàkk xam nga toolu xam-xam moom lépp jaaw di fa ñëw moom mënul di ñàkk. suñ ko mënoon bis bu nekk dañuy ñëw. dafa leer waaye xam nga moom daal yéeme na. waaw ñëw gi daal yéeme na suñu njariñ la sa njariñ la njariñul ñëpp la njariñul ñëpp la vraiment kontaan nañ ci trop sax. wax dëgg yàlla. waaw du man maa ñëw. dañ maa yónni mën naa ni la. représentant. représentant dafa am waxtaan yu ñuy faral di waxtaan. waaw mooy rek ci miraas rek. ndeysaan. daa bëri banque. te bi ñuy mujj dafa am foo duggoon. ba nga xam si dafa laaj ay leeral. incha allah dafa mel ni ci dars bi ñu weesu. joxoon nga ñu ci benn pàq. waaye pàq boobu la ñuy bëri nay pàq sax waaye dañuy jël pàq boobu nga defal ñu ci leeral. mooy naka la nit ki di demee ba war a doon am lu ko tee doon maanaam am lu ko xañ. macha allah sëñ Moustapha ñu ngi ziar bu baax a baax a baax a baax tey kontaan bu baax ci sa teewaay. comme ni ma koy waxee rek. nit moom ku ko woo ci kaay ñu jariñante moom woo nga ko ci la nga ko war a woo. bu fekkente ni kuy jariñee ku bëgg jariñee ka jariñoo ko jariñe la da cay kontaan te ñun moom loolu moom dañ koo bëgg loolu dañ ciy kontaan bu baax a baax. mais est-ce que du ma la xellil kafe balaa ñoo dem ci question bi. waaw mënul ñàkk mënul ñàkk waaw man ngaa xelli sa bopp balaa ñoo dem ci question bi. bon loolu nga laaj fa tabaarakallaahu tafa moom mooy mawaaniul irs maanaam li nga xamante ni maanaam waxoon naa ko ci émission ba la passé mooy obstacle yi nga xamante ni nit ki dafa waroon a doon am lu ko xañ ba ma tuddoon ci lu mel ni rey maanaam nga waroon a doon nit ki ba pare rey ko te tay ko xam nga xawoon naa koo junj ci dars yi passé bu ko defee incha allah ci loolu la ñuy yaatal ndax nit ki dina war a doon nga xamante ni lépp am na lépp dajana fi waaye dafa am lu xewloo nga xamante ni moo ko tee doon bu ko defee comme ni ma ko waxee rek ñun suñu repère yu bëri dañ koy jëlee ci benn téere boo nga xamante ni way la muy matnu rahbiya nga xam ni way yu am solo la ci wàllu miiras lu mu wax dani wayam nau saxsi min al mirasi waxidatin min ilalin salaasi riqun wa qatlun waxtilaafu diini fafham fa laysa shakku kal yaqin mu ni maanaam nit ki moom ñett la ci indi ëpp na ko nag waaye ñett la ci mooy yi ci ëpp solo mu ni wayam nau dina tere as saxsi nit ki min al mirasi ci mu séddu benn ci ñett yi waaxidatin min ilalin salaasi ñett ci mooy riqun mu nekkub jaam wa qatlun wala mu rey ki mu waroon a doon te tey ko waxtilaafu diini wala ñu wuute diini mu ni fafam na nga xam fa lay sa sakku kal yaqin sikki sàkka du wuuteeg dëgg-dëgg bu ko defee loolu dañ ciy leeral benn par benn rek ci gaawaay boo ko defee ñu mën a gañ a temps bi ci njëkk mooy ar riqu xam nga bu fekkente ni li tax mu war a indi riqu mooy xam nga waxoon nañ la xawoon naa koo jund maanaam nit ki bu gorelee jaam bi am na droit doon mais ndax jaam boobu am na droit doon ko c'est ça la bonne question jaam boobu amul droit doon ko moo tax mu indi ko te jaam dafa bëri façon dama koy gàttal am na lu ñu naan mukaataba am na lu ñu naan mubaat mukaataba mooy sëriñam ki nga xamante ni moo def sangam ni ko soo ma indilee nangam ci xaalis ma goreel la am na mubaat mooy jaam boo xamante ni dañ koo bokk yow nga goreel sa wàll wóoreelu ma sa wàll loolu sax du leçon bi am na mu dabbar yooyu jaam yëpp façon jaam bu mu mën a doon du doon fii ak jaam nga waa ji moom moo am droit doon ko ci sart ba ma tuddoon waaye moom amul droit doon ab sangam ñaareel ba mooy alxat xat maanaam nga rey nit ki waroon nga koo doon mais da nga koo rey te tey ko wax rey dafa bëri ay façon li tax ma préciser ci tey ko am na lu ñu naan alxatl al amd maanaam nga rey nit te tey ko am na lu ñu naan alxatl sibhul amd maanaam nga rey nit mu nuru ni da nga koo tey am lu ñu naan alxatlu bi sabab maanaam nga rey nit fekk da ngaa sababu deewam am na lu ñu naan alxatlu bi xaq alxatl al amd mooy nit ki jël paaka am intention rey frère am bu ko xasee rey rek kooka maanaam dootu ko loon ndax da koo rey alxatl sibhul amd mooy jublu koon rey waaye da koo mere rek mbéj ko mu daanu dee xam nga mbéj moom du rey wala dóor na ko dóor bopp du dóor buy rey boobaa dañ koy jàppi sibhul amd am na lu ñu naan alxatlu mooy alxata dafa juum maanaam
dafa gaare otoom fàtte wàcce xaj mars kii bi frein amé waa ji di génn oto bi arrière ray kooku xata la am na lu ñu naan xatli bi sabab waa ji dafa gas dégg nga maam yooyu yëpp bu ko defee dañ ciy bañ a guddal am lu ñu naan ab xatli bi sabab ba dafa yaatu yéem nag yooyu yëpp benn dong ko ci mën a tee doon moom mooy mu ray ko te tey ko saa yu ko rayee te tey ko dootu ko doon te loolu arab da cee wax benn qaayida bu am solo wala mu ray ko ngir bëggoon koo doon ndax am na ñoo xamante ni bëgg alal jëlal na leen seen mag bi am alal ñu ne nañ ko ray ndax ngeen kii parce que loolu nag la arab wax ni man istaajala shay'an qabla awaanihi uqiba bi harmaani képp koo nga xamante ni dafay yàqam ci dara te waxtu wa jotul dañ ko koy xaj sab tool boo ko góobee te ñoragul doo am dugub bu ko defee ñu gàttal ba bu ci topp mooy ixtilaafu diin maanaam ñu wuute diine maanaam comme ab yéefar la nga am sa frère yow nga nekkub jullit sa frère nekk ab yéefar kooku dootoo ko doon diine ja moo tax dootu leen ko doon mun nga nekkub jullit mu nekkub yahud dootoo ko doon ixtilaafu diin loolu yonente bi moo ko wax ci xadis bu wér mu ni laa yarisu al muslimu al kaafira wala al kaafiru al muslim bu ko defee ñett yooyu mooy yi nga xamante ni moom la mat nu rax bi indi mais borom xam-xam yi tënkaat nañ ci yeneen ci benn baat bu tudd ashlaka risqat ñi nga xamante ni duñ doon ayin gi mooy adamul istihlaal mooy xale bi nga xamante dafa judd jooyu dañuy jàpp ni gaalewul bakkan kooku du doon ndax joom bu juddee doonte tey la judd wala mu nekk ci biiram sax papaam dee war na koo doon bi ci topp mooy li ñu naan asaq fi nasab maanaam li ma la waxoon affaire bi du anarchie bu ñu wuutee naan ndax ci famille bi la bokk ak bokkul ci famille bi ñëw rek ni sama papa la wala sama mag la kooku du doon bi ci topp mooy alliaanu mooy ñu rëbboo ñaari way dencante ñu am problème ba divorcé mu ko te ñu rëbboo loolu dinañ ci yaatal ci ay dars bu ñu rëbboo kooku dootu ko doon sa jabar xam nga war na laa doon comme ni ma ko waxee woon waaye bu rëbboo amee seen diggante dootu doon bi ci topp mooy kufru comme ni ma ko tuddee sànq maanaam bokkuleen diine bi ci topp rek la bi ci topp zina la doomi njaaloo du doon bi ci topp alxat la moom mooy yi nga xamante ni tuddoon naa ko sànq yooyu la ñu tëdd ci aish laka risqan bu ko defee ayin gi di am lu muy firi shin gi di am lu muy firi laam gi di am lu muy firi kaaf gi di am firi raa gi ba ca ila axiri bu ko defee comme njàng la pour nit ki am notion parce que miraas dafa doy waar bu ko defee dañ tënk foofu rek ci question bu njëkk bi nga dal ci bu amee beneen question incha allah waaw leer nañ wax dëgg yàlla xam naa ni nit ñi moom buñ question moom fu ñu ko dégloo dinañ am kontaan waaye dañuy topp rek xam nga maanaam day mel ni lu dul jeex incha allah fa tabaarakallah kontaan nañ xam naa dañuy daal di bañ a pour ñu bañ a guddal temps bi rek di dem ci beneen question bi rek maanaam mooy kan moo daraja ci ñu war a doon maanaam kan lañu war a njëkk a jox kan moo ci war a topp kan moo ci war a topp ak ci leeral la bu gàtt macha allah kontaan nañ bu baax question bu am solo la maanaam darajay seen martabay ñi nga xamante ni dañoo yeyoo kan la ñu war a njëkk a sédd kan moo ci war a topp kan moo ci war a topp bu ko defee borom xam-xam yi bon wuute nañ ci niñ ko teglee am nañu ko def fukki daraja mais li ci gën a siiw moom wax dëgg yàlla juróomi daraja rek la juróomi daraja yi mooy yi nga xamante ni moom boo ko xamee doy na sëkk nga mën a def miraas bi ci njëkk mooy ñi ñu war a sédd mooy asxaabul furud mooy ñi nga xamante ni dañoo am ay cër te cër yi maanaam mooy cër yi nga xamante ni alquran daf koo tudd yooyu cër rek ka am te cër boobu lii la nisif te moom mooy xaaj ñu ko jëlal alal ji xaaj ko ñaari xaaj kenn am ku jël benn bi loolu lañ naan cër bi ci njëkk mooy nisif cër bi ci topp mooy rubo maanaam alal ji ñu xaaj ko ñeenti xaaj muy ab kaar ñu xaaj ko ñeenti xaaj mu jël benn loolu cër la ci ab kaar ak cër bu ñu naan sulus ñu xaaj ko ñetti aaj mu jël benn mooy ab ceer wala sulusay ni ñu xaaj ko ñetti xaaj mu jël 2 ceer ñaari ceer wala sumu 1/8 ñu xaaj ko 8 xaaj mu jël benn wala sudus ñu xaaj ko 6 xaaj ko 1/6 mu jël benn yooyu mooy cër yi nga xamante ni moom la alxuraan indi te cër yooyu rek mooy yi nga xamante ni moom la ñuy séddee ñooñu nag ñi am cër yooyu incha allah xam naa ci leçon yi di ñëw dina ñëw ñooñu ñooy cër yooyu balaa ñoo sédd kenn nañu xool ñi nga xamante ni ñoo am cër ñu sédd leen ba pare bu ñu paree deuxième bi ñu ci topp mooy al asaba mooy ñi nga xamante ni ay asaba lañ maanaam dañoo nekk doomi ci jub bu ko defee asaba dinañ ci ñëw ci dars bu particulier moo tax dama koy jubbi rek comme dañ ñoo ñaan ñu gàttal ko mooy ñi nga xamante ni ay asabaat lañ maanaam ñooñu bu ñi am cër jëlee ba pare ñooñu dañuy séddoo li ci des comme ku ci mel ni doom toujours bu ñu jëlee doonte kenn la moo xam juróomi doom la wala jenn doom la bu asaabul furud yi jëlee ba pare ñu am cër la ca des lépp moo koy jël du ko séddoo kenn bu dee doom ju góor la ak doom ju jigéen doom ju góor jël benn doom jigéen jël benn doom ju góor jël ñaar incha allah bu dee ay frère tamit noonu lay demee comprendre nga bu ko defee ñu gàttal foofu ñi nga xamante ni mooy ñetteel bi mooy al asabaat as sabab yi kooku maanaam waroo koo nekk asab waroo maanaam mu bàyyi mu jóge fi nga jël alalam waaye daa am lu ko sabab te loolu jël
na ko mooy nga goreel ab jaam xam nga loolu bokku leen dara ab jaam mën naa jógee Éthiopie yow nga nekk nga maam Sénégal mu nekkoon sa jaam mais yi amatul dañ koy wax nii rek pour jàngale kooku bu gaañoo yow dañ naan la al asabaat as sabab yi da ngay mën a jël alalam ko yow it yaa ci topp yaay ñetteel yow yaay ñetteel ñeenteel bi mooy lu ñuy wax al muusi maanaam ki nga xamante ni waa ji balaa moo gaañ junjoon nañ ko miraas ay duggante la dafa war a balaa moo gaañ nee na woon nañ ma joxal diw sama alal kooku moo jël ñeenteem position ci ñi ñu war a seet kon yaa ngi dégg première bi tudd nañ ko deuxième troisième ñeenteelu position bi ko jël mooy ki nga xamante ni dañ koo dégg te loolu am na ay détails yu bëri bi ci mujj nag moom la ñëpp xam mooy alali baytul maal baytul maal moom la ñuy wax baytul maal bu fekkente ni waa ji dafa gaañ amul kenn ku ko doon mooy last nga xam ni mooy dernière solution mooy nañ jël alal yóbbu ko lu ñu naan alali baytul maal mooy keesu noiru jullit bi nga xamante ni bu njëkk ci pays yi nga xamante islam la ñuy àttewu dañu am kees boo nga xamante ni dañ fay denc ay alal yoo nga xamante ni dañ ciy dimbali jullit yi bu ñu waree tabax juma wala ñu war a dimbali jullit wala ñu war a préparer ay guerre ak ainsi de suite foofu lañ naan alal moo tax ñun ñu koy foye naan alal ji alali bayti maal laaj yooyu bu ko defee yooyu mooy 5 positions yi bu ko defee jërul répété jërul guddal ndax waaw waxtu mi ngi ñuy tëj waaw jërëjëf ñu ngi lay sant di la gërëm di kontaan lool ci jàppandi bi ñu jàppandi waxtaan